salaamaaleykum askanu Kër Massar département Kër Massar salaamaaleykum waa Sénégal tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy pénitence Kër Massar fu waay tourné ndox la boo xoolee démb lu 14 août 2021 li fi sotti si ndox toll na si 86,6 millimètres daaw mbënd mu ni mel amoon na fi tolloon si 105 millimètres wàcc si nga xam ne moom mooy Kër Massar mu waraloon le président de la République déplacé wu ñëw Kër Massar. ren ñu gis ne tey 14 août dafa fanaanoo taw ba tey 15 août ñu gis ne tey ku si mel ni le préfet mu ngi fi ku si mel ni le ministre ne Omar Gueye mu ngi fi mais également le sous-préfet gis également benn dispositif bu am solo bu sapeur pompier depuis 5 heures du matin ba tey ñu ngi fi. gis nañ ne également askan bi sonn nañu lool kër yi fu waay mënti dugg ndox moo fa ne ampagaay am na ñoo xam ne tey ndox bi nangu na seen kër yi mu nekk situation boo xam ne dañuy dem dégtal micro ñi nga xam ne ñooy les autorités qui sont là ñu wax ñu lan mooy seen xalaat ci situation bi nga xam ne tey moom moo fi ne. waaw xam nga ni démb ci guddi dafa taw bu metti 86,6 millimètres loolu lu bare la. bi mu amee nag bi ñu teelee xëy tey ci suba teel ay 5 heures du matin yooyu ñu ñëw fi ànd ak préfet bu département Kër Massar ànd ak sous-préfet bu Jaxaay ak sous-préfet bu Malika ànd ak waa ADM pour ñëw xool système bi nan lay fonctionner ndax mën nañu wax ni c'est la première fois depuis ñuy def travaux yi que ñu am test li ñuy wax test grandeur nature maanaam ñu mën a tester système bi ndox mi bare na dëgg la. am na ay quartiers yoo xam ni ndox maa nga fa mais ndox mi ngi dem exemple bu doon neexee ngeen jël ko biñ fi ñëw 5 heures du matin kenn mënul woon daanaka gis oto bi mais gis nga fi mu toll nii ndox mi dem na loolu li muy wane mooy système bi mi ngi fonctionner mais ndox mi moo bare askan wi nañu comprendre di bu ndox mi bare faaw mu am temps boo xam ni moom lay jël pour mën a dem looloo tax ba sapeur pompier ñu ngi ciy def lu am solo. ànd ko ak entreprise yi système tamit bu bees bu amee bu commencé fonctionner ci ngay xool yenn partie yi nga xam ni xaw na am tuuti rëq-rëq ñu jubbanti ko testé ko amélioré ko liggéey bi nag liggéeyu at la fukki weer ak ñaar pour le moment juróom benn weer lañ ci liggéeyagum ñu ngi gërëm bu baax entreprise yi parce que def nañ effort yu mag ànd ko ak ADM wante am na portion bu des boo xam ni loolu war nañ ko eggalee rapidement portion boobu buñ ko eggalee quantité bi ñuy évacuer ci ndox day gën a bare moo tax ñu wax askan wi rek ñi nekk fii parce que quartier yu bare nag visité nañ ko tey dem nañu fu ne ànd ak préfet ak administration territoriale ay Camille Basse unité 3 unité 4 unité 2 foofu lañ jóge léegi unité 14 unité 16 ak dem ci forêt bi donc système bi mi ngi dox. wante foog mu jël tuuti temps pour ndox mi mën a dem mi ngi wàcc nag daañu continuer parfaire système bi eggale li des ci liggéey bi état bi ci ndigalal président Macky Sall mooy waroon génne yëpp génne na ko ñu ngi liggéey 24 heures sur 24 te incha allah image bi ñu amoon daaw ay gaal ak ay zodiac nit ñi di traversé loolu le président Macky Sall wax ni bëgguñu gis ko ren te loolu engagement bi ñu am nañ yaakaar bu baax ak yàqin que loolu incha allah du am jërëjëf. d'accord donc monsieur le ministre ñu gis ne malgré dispositif bi nga xam ne mu ngi fi ndox bi quand même quantité bi dem dafa xaw a yéex lan moo waral yéexaay boobu noonu. non yéexul ci gisin nga koy gis mu yéex mais wax naa la léegi oto bi rek laa jël comme image heureusement mi ngi fi ba léegi biñ fiy ñëw 5 heures et demie du matin daanaka kenn gisatu ko woon gis nga léegi oto bi gis nga ko nii. donc ndox mi ngi dem quantité bi moo bare mais ndox du caagee ni rek da ngay ñëw rek mu taw rek nga ubbi affaire rek mu naaw mel ni lu bax rek doon vapeur dem déedéet ndox dafa am circuit bu muy jaar ensuite ci biir fonctionnement bi léeg-léeg mu am pression bu metti am tuyau bu tëb le temps que sapeur pompier defaraat ko day jël tuuti temps donc loolu la mais ndox mi ngi dem mi ngi wàcc bu baax a baax incha allah bu ñu continuer ni di ko liggéey incha allah am nañ yaakaar bu baax a baax ni jafe-jafe yi ñu doon daal. donc ñu ngi lay jaajëfal monsieur le ministre. monsieur le préfet oui. monsieur le préfet quelques mots par rapport à la situation actuelle. Mais monsieur le ministre a déjà tout dit hein. Je crois que nous avons enregistré une pluie exceptionnelle ici à Kër Massar 86,6 millimètres d'un seul tenant donc vous conviendrez avec moi que c'est une quantité énorme
ce qui fait qu'on constate la présence de l'eau un peu partout à travers le département de Keur Massar. Nous avons fait le tour ce matin avec le ministre, mais tout le dispositif des sapeurs-pompiers est activé, en plus des travaux, des ouvrages du projet. Comme l'a dit le ministre, ça va prendre un peu de temps pour évacuer toutes ces eaux parce que c'est une importante quantité et nous demandons un peu de patience à la population. Mais nous avons déployé tous les moyens que nous avons pour les soulager rapidement. Ce qu'il faut aussi signaler, c'est que dans le cadre du projet, comme il l'a dit le ministre, c'est des travaux qui doivent être réalisés, qui doivent finir normalement en février prochain. En 6 mois, 95% des travaux sont réalisés. Il nous reste une petite portion d'environ 300 à 400 mètres à faire. Nous mettons le paquet là-bas pour que ça soit réalisé le plus rapidement possible, afin de tourner cette page-là. Parce que c'est seulement à cette condition que nous pourrons évacuer toutes les eaux à travers le réseau qui est créé. Donc globalement, on est satisfait du dispositif qui est mis en place. Maintenant, il faut reconnaître aussi qu'il y a des difficultés souvent, parce que c'est des machines qui fonctionnent. Avec la puissance de l'eau, il y a des tuyaux souvent qui se déconnectent et il faut prendre le temps de les remettre en place, de serrer, etc. Et ça impacte sur le rythme du travail. Mais l'eau est en train d'être évacuée. Nous espérons que si on ne reçoit pas une autre pluie importante, à cette heure demain, Inch'Allah, on n'en parlera plus. D'accord. Donc, quelques mots sur Wolof, monsieur le préfet. Oui, mais comme monsieur le ministre a dit, 5h30 du matin, nous sommes sur le terrain, di xool situation ndox mi wax dëgg yàlla li ñuy jot ci taw biig bari na lool 86,6 millimètres ku xam taw xam ne ndox mu bari la ndox mu bari nag boo amee dispositif lu mu efficace il faut que mu xaw a am ay jafe-jafe yu ci am loolu la ñu constaté sapeur pompier ñu ngi pomper lu ñu mën ay pompe 1200 mètres cubes à l'heure la ñu déployé 800 1000 yooyu la ñu déployé pour pomper mais nag comme ni ma ko waxee ndox mi puissance bi dafa tax seen tuyaux yi léeg-léeg mu déboîté te bu déboîté il faut nga taxaw raccordé waat ko serré waat day jël un peu de temps mais daal su fekkee ne amuñu beneen taw bu dëgër tey am nañu yaakaar ne heure bi suba incha allah ndox mi dana wàññeeku bu baax su fekkee ne sax du jeex léegi nag ouvrage yu projet bi nga xam ne ñu ngi koy réaliser pour régler définitivement problème bi ci at lañ ko war a def février 2022 la war a jeex mais 6 mois la ñu defagum te réaliser nañ 95%. Donc li ñu desee mooy benn tronçon bu ndaw bu 300 mètres boo xam ne war nañ ko réaliser entreprise yi ñi ngi def li ñu mën pour rapidement ñu eggale liggéey boobu ndax ndox mi mën di jaar ci travaux ouvrage yooyu mën a dem ci forêt bu mbaaw bi voilà ci gàttal daal loolu la ñu mën a wax. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal.